dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida bu ñuy wax at-tawbatu nasuux al-jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala taxmiis képp ku tawat di wut saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow. képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi' ànd ak laab am njàpp diglu tànku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fataha fatahan lam yuraa qat wa lam yuraa wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Mutadarri'ina ak as-Sindiid si ne yu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiizun qaahirun jalla maani'u képp koo xam ne da nga bëgg yowmal xiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay àdduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim mëneefu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom bokk na ci lii gën a nangul ñaan aji ñaan gi bu fekkee ne ku am sëriñ la nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak yàlla moo koy gaaw a àggale loolu mooy tax ak ñaanam du tag yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti bi sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi fas leen yéene jëriñ ba baalu leen dara lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ muy ci adduna muy ci alaxira dikke na ko te xamle na ko itam kon waxuma la taalibe yi rek waaye jullit ñëpp lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko lépp lu ñu di jëriñ feeñalal na leen ko lépp lu leen di lor itam xamal na leen ko muy ci seen mbiri diine muy ci seen mbiri àdduna man diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam muy tawxiid muy fiq muy tasawuf tawxiid mooy wéetal yàlla teg ko fan ko war a teg gën ne suñu borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan mu wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne tudd nañ leen ay yonent la jaadu ci ñoom la war ci ñoom la xaram ci ñoom malaayika yi mu di tawxiid mu xamle ko tawxiid muy fiq muy tasawuf mu ci nekk indi na ca lu doy sëkk loo xam ne lii ku ci jàpp dana la doy ba dootoo aajowoo leneen loolu bu ngeen ko weddee na ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom xam nañu lépp lu ñu war a xam ci seen diine am nañu ab yar bu mat sëkk ami teggiin woyofal seen bopp meloo meloo xam ne képp ku leen gis ku ñu taxool wàll la ak jub ak bu baax seen meloo itam dara mënu leen a soppi ne tawxiid Mawaahibul Quddus ak yeneen yi suñ bind doon a sëkk ñu ne faq tasawudu sigaar tasawudu shubaan al jawharu nafis maqaala jamono yi nga xam ne ci lay bind Masaalikul Jinaan xam ngeen ne Masaalikul Jinaan moo fondé yoonu murit ndax booba sëñ Tuubaa dogu gi mu dogu ba jëm ci boroomam ba xam le ne képp ku ànd ak moom
te xam loo tax nga jóg mën nga wuti feneen foo xam loo waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di yàlla ak yonent bi na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom mu won la yoonu yàlla bu ne xusil lawaamira ma am tisaali yasunka man jàlla anil misaali nee na nga topp ndigal yëpp te jëfe ko suñ borom dana la ñoŋal moom mi nga xam ne màgg na wëris misaal na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko waaw lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw bu ko jege na nga koy daw ndax li wolof ci léeb ne ñax bu wow dana lakk bu tooy lu am la ci bàkkaar ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy bu metti waaw ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy bu metti waaw dañu ne ak taalibe bala ko nit a am daf koy xam nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca ak taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey te sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombante na ak nit di ko woote amee yeneen i melo lim ci jaar ba dem lépp yeete la waar na nit ñi yar na leen digal na leen tere na leen dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sosoon ci ñoom ci moom ñëpp nit ñu mat lañu koo ci ku teey lay doon ku ànd ak yar ànd ak teggiin xam la ko war digganteem ak yàlla ak yonent bi xam la ko war digganteem ak sëriñ bi xam la ko war digganteem ak moroomi taalibe bi nag mbokki jullitam yépp léegi laa wax ne sëñ Tuuba wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin ñu jàng ko war koo xam xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndul ak teggiin nee na leen yoonu texe moo di teggiin kon lu dul ab yar ak i teggiin amul njëriñ nit bu bëggee wane ak xiram na ko wane ku yar loolu la sëñ Tuuba bëgg yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane teey te bokk na ci teey na nga jëm nga xam na mu toll xam na nga cay jëmee laajte na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko def ko waaye du coow lu bari du njistal du xëccoo du buuxante du xuloo du xeex bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax ba mboolem ñi mu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñu ci ñi ko fekkee lu woon te gis li mu bindit te fas yéenee jëriñu topp nañu loolale defe ko noonu la dama wax sànq ne ku mat la moom sëñ Tuuba ku mat nag ku mat rek ay ànd ak moom kon képp ku ne moom ngay woote te nga wane sàggane sharia wala nga sàggane teggin wala nga sàggane tasawuf wala nga sàggane lenn loo xam ne lii sëñ Tuuba diisal na ko ndax li ko yàlla ak yonent bi diisal xamuloo sëñ Tuuba wala joxuloo ko xaqam newoon naa matal xaqam la taalibe yi deful kenn mënu ko nag waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def misaaloon naa sànq ne beneen taalibe bu ko yàlla wanoon nga gis ko ci gént da nga fekk mu jiitale julli di taxaw yow nga gàpparu noonu la demee ci ñàkk a matal xaqam nanu dellu siwaat jiital ab yar ak i teggin jiital suñu xel ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu lépp loo àndale ko bi yar ak i teggin doo ca jëriñu sëñ Tuubaa bind na ko mu ne fa fi lawaamira ma am tisaali yasunka man jalla anil misaali nee na nga seet ndigal li ñu la digal yëpp nga jàpp ko te jëfe ko bu ko defee suñu borom dana la ñoŋal
dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko ndax bàkkaar gaaf la gaaf day lor ci ko amee lor ñi moo àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem Tabuuk dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ne fekk mar wi metti na jant bi tàng dox bi sori na am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee dafa dal di nekk ku ci naanoon na ko waccu yàbbi leen li ngeen texoon te ngeen galax ndiku bu kenn naan ci ndox mi mu ne lu tax ndox mi béréb bu mbugal la mooy xeet bu ñuy wax aad bu suñ borom yónnee ci ñoom Hóot mu di yonent te ñu fetteer lu bañ di ko lor di naqaral yonent boobule di mooy yàlla ba suñ borom mere leen ba alag leen alkande jëmu leen alakoon gaas ga moo fa des ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne taf leen seeni bakkan borom bu béréb bii kon nag bàkkaar gaaf la bàkkaar bu mu doon gaaf la moo tax sëñ bi ne wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu nga daw ko wa min hubbi zulmi firaar te ngay daw tooñkat bu mu doon ndax dafa mësoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mës a ñëw ci yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam ne ko man day dama tiit ba sama tiitaangi ji yàlla na ma bàyyi jàmm ma jaaxle nag ñu tegtal ma la ne ma yàlla yónni na la yow ci mbindeef yi ma ñëw di la wax li ma def mu ne ko li nga def lu mu doon mu ne ko man de dama yaakaar ne yàlla du ma baal mu ne ko lu tax mu ne ko man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko yonent yàlla Musaa ne ko gaawal nga génn bi wala ma daw ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuub tax na suñu borom ci boppam mer ne Musaa alayhi salaatu wasalaam sama jaam boobu ak lu mu mën a def xelam dellu si na ci man ba mu amum tiit am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali ku ko mën a won buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko mu ñëw nga di ko daw li nga def moo gën a rëy fi man li mu def kon bu sëñ bi ne nit ki war nay def inaaba hada wa innil yamadu ijaaba baad al muridina zawil inaaba al inaabatu lu ama am solo la mu ne woon wir daa fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ardi da ngay yéene ngërëmal yàlla ci lépp looy def soo xëyee nga yéene képp koo nuyu nga ko ngir yàlla képp koo dimbali nga ko ngir yàlla tànk boo dox nga ko ngir yàlla bu ko defee sa bis boobu bépp ba jant di so yaa ngi mel ne kuy jaamu yàlla di julli di sëlmal di julli di sëlmal di julli di sëlmal ba jant so mu ne turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ard mu ne jëf jooju ngay jëf tànnal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal yàlla da nga ca gërëm loo suñu borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf sëñ Tuubaa ko wax de wa in tujaalis man ilal ilaahi jal yaquudu aw yanqaadu ta'sir min xajal nee na boo dee jekkaaleeg képp koo xam ne day wammat ay nit jëme ci yàlla wala moom ci boppam mu nangoo wammatu jëm ci yàlla mooy kii wut fu mu jube di wut fu mu xettali ko di ziyaare di laaj diineem di ziyaare ji sëriñam nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekkaaleel suñu borom dana la musal ci gépp gàcce yawmal qiyaam rawatina nag ki koy def nee na wa in turid an laa tufaariqa al xuyuur fa rabbaka tur fil mamarri wa duruur bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw mukk ci biir ak bitti na ngay faral di fàttaliku sa borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk mu ne képp koo xam ne kii seet na lépp lu mu defoon ci ay mu fas fa yéenee def place boobale mu def ci yiw suñu borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm di dund gu ñu nangu gu barkeel ñoom jaam ñooñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëmloo suñu borom di wattandiku lépp lu mu bañ suñu borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite muy ñoo xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruux ñu wat ruuxi jaam ñëpp mu indi leen ci jamono seet nag ruu ya xeetoo ak seen ruu yooyu te aggul ci ñoom mu boole leen ak ñoom ba mu leen booleeg ñoom wan ne leen na ngeen xamal sama jaam ñii ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yéen ma ne bu ngeen nëbbee seen bopp bu keroogee bu ngeen layoog jaam ñooñu daañu leen yey looloo tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadihi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani
ñooy jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell gën ci mat di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom seen xol yooyu suñu borom wattu ko fees ko dell nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn yàlla dong na ca leneen néewu ca genn bëgg néewu ca genn bañ néewu ca genn ragal néewu ca du ñu ragal mbindeef du ñu xemme mbindeef du ñu wut lu neex kenn du ñu ragal kenn itam nga xam ne niki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la moo doonoon xaritu yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu borom bañ loo lépp lu dul yàlla bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu te xamagul woon dara nekkagul yonent màggagul ba mu damm leen ak danse ba ca war a juddóog yépp safu ko ngir bëgg gi mu bëgg yàlla ba mu demee ba am doom ju tudd Ismaïla te mu bëgg doom ji li nga xam ne ci xol bi Ismaïla am na ko ci place li mu néew bëgg googu mu ko bëgg naqari na yàlla ndax yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara xajalu ci keneen ndax xaritama mu loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi na nga ko rendi ngir wàll wi mu am ci sa xol dañ ba du ma bokk sa xol bi du ma ko bokk ak kenn naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam biñ ko tëjee ca kaso ga bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamaloon gént ku gént boo ñëwee mu nettali la ni gént gi demee ba ñaari gaa yi ñoom bokkaloon ca kaso ga bi ñu inventé seen gént ñëw nettali ko kii ne ko man de damaa gént yenu mburu picc yi di ko lekk kii ne ko man de damaa gént di nal reseñ mu daal ne leen yow mi nga xam ne de da nga doon nal reseñ da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi da nga amee ay naanam yow mi nga xam ne da nga gént woon yenu mburu picc yi di ko lekk daañu la rey daañu la sarab wékk la picc yi maanaam tan yi di lekk sa yàpp ñu ne ko nag dañ la doon nax nun noo ko xalaatoon rek mu ne nag suñu borom dogal na ko ba ma ko waxee waaye moom Yuusufa kooke nga xam ne mucc na nag ba jëm ci kër buur ba mu ne ko boo demee na nga may waxtaane fa buur ba ndax yàlla mu fàttaliku ma bëggee ne ma kaso gi suñu borom dal di mer ci noonu muy xolam bi mu di ci seenu kenn ku koy xettali naan nañ ma waxtaane fa moom jël yàlla dem ci kooku la suñu borom dal di koy nattuwaat mu am ca kaso ga luñ manqué juróom-ñeenti at ngir tu naka noonu le Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi mu nekkee ci géej gi béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi xaw a sàppi duñ ko xaw a sàppi suñu borom dal di koy sotti nangami junni mellantaan ñu sam ko di ko matt mu dal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la ndax suñu borom bëggul xolam bi dara di ci jeexital muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara ndax fiir goo xam ne suñu borom fiire na ko mu daal nee na ma daal booba laa daal di xam ne duhiitu min indi nafsi maanaam sama bakkan moo ma jommal ci mbir moomu le mu daal di nag sadd xasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na dara nekku ci lu dul yàlla alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax nee na yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wacci àllam boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal mu bàyyi la ak loola le kon nag Cheikh Ahmadou Bamba ci ak njaal biiram ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nekk ci mas naa toog ba mu yàgg mu ne sëñ Ibra Faati yow de xanaa bëgg nga ma mu ne ko lool mu ne sëñ Gaawaan xanaa bëgg nga ma de mu ne ko lool ba mbokkam yi yëpp daj mu ne man de bëgguma leen ñu ne ko ha mu ne man bëgguma kenn yàlla rek laa bëgg loolu wane na xolam bëgg newu ci bañ newu ci yàlla kese rek a ci nekk loolu moo tax mu mel na mu mel àgg fa mu àgg loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol mu bëgg la ba xëcc la jëme ci boppam loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen roy mu ne min saxaabin tabattalu li wakilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul mooy ñu dagg seen bopp ci jamono bàyyi lépp wacc seen i kër wacc seen ndey ak seen baay wacc lépp jëm ci suñu borom rek tabaraka wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom dafa leen a jëndi ci leeruk xaqul yaqin xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martabay yaqin la xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex safara dafa tàng nga xam ne xam nga ko ci théorie misaal nañ la ni mel waaye mosuloo gis suukar mosuloo koo mos mosuloo gis safara mosuloo koo làmb kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara wi làmb ko mu tàng nga xool ni mu leere xool ni muy tàkkale naka noonu itam suukar si
dagg nga ci sex ko ba mu seey sa gémmiñ nga mos ni mu safe nga xam ne xam nga ni mu demee xam meloom ni mu weexe làmb ko xam li mu mel ci dëgër ak ñagasaay mos ko xam li mu saf kooku mooy ilmul yaqin mu def xaqul yaqin mooy séddu bi maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi mu féetale ko féetale suuf féetale ndeyjoor ak càmmoñ féetale wet gu nekk ba nga fàtte lépp xamatoo dara lu dul safara gisatoo dara lu dul safara xam ne buñ la laajee na nga tudd da nga naan safara buñ la nee ku la jur nga ne safara buñ la nee koo xam nga ne safara kooku mooy xaqul yaqin xaqul yaqin googu mooy wóolu gi nga xam ne bu ci jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax sëriñ bi nga xam ne dafa matale sarti sëriñ day fekk taalibeem ci biir bàmmeel weesu na loolu daf koy aw waxtu wuñ ko ne jëyi jëme ci bàmmeel bi moo koy gàtt moo koy téye ñaari loxoom mën naa am sax mu gunge ko ba firdawsi loolu mooy tax moo koy tax a mat kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmmam di ko jébbal kenn ku dul yàlla garaaw na rëy na ñàkk xam na mu demee tax ndax fab sa jëmm jébbal ko kenn ni mu demee ku ko weddi bis bu ne nga def ko ndax boo tawatee jébbal sa borom sa bopp médecin bi lim la digal ngay def lim la tere ngay bàyyi fu mu ne la yem fa bu fa weesu gaal sax boo ci duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga sa doom sax da nga koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal kon nag fañ ko yóbbu nekku fa rawatina ki nga xam ne mooy xam sa sabab bi texee xam sa sabab bi texee di ki nga xam ne jaamu na boromam ba suñ borom defal ko leeru xol goo xam ne yaral xafaaya bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati jëmm ji nga xam ne mi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot nga xam ne cheikhul xaqiqa bi nga xam ne baari la bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj mi nga xamee ni fukki malade buñ bokkee benn feebaru xol buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi du leen boggale jenn jëf ndax dafa war a bàyyi xel mi nga xam ne médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na kii mag la wala xale la kii am na kattan wala amul kattan yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel cheikhul murabbi bi noonu la demee noonu lay demee ci ruux yi noonu lay xamee seen i tawat noonu lay xamee seen i garab noonu lay xamee dose ba ak na ordonnance ba war a demee kooku waxtu woo xamee ne dem nga ba sës ci moom boo ni in saada almaqduru aw saaqaka alqada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati bari fa qum fi hawa wattabi li muraadihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaaniu nee na waxtu woo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la fa qum fi hawaaw na nga topp la ko neex lam la sant wa tabi li muraadihi te nga topp ay nameelam wa da kulla ma min qablu kunta tusaani te nga bàyyi lépp loo doon jëfe dañ tubaa nee na fa kun la da cheikh ka maytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia boo nekk ci sa kanamu sëriñ na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang waxtu fu ko neex la koy wëlbatee ndax lu tax yow yoon wi nga soobu xamula ca dara yoon wi nga soobu xamula ca dara ki nga xam ne xam na yoon wi xam na sa tawat xam na la lay faj noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom mën naa la sax ne demal tànk ndox naan nga tànk ndox naan ndeka tànk ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp dàkk boo xam ne bii moo lay naajeel ci bis ba yowmal xiyaam mën na la ne jógal defal ma nangam rek nangam jooju mu la sant nekk sa fajug aajo adduna ak alaxira waaye lépp nga aju ci ngëm gi nga ko gëm na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayab sopp te bu ko dendaleeg dara na nga ko gërëm maanaam na la neex boo xam ne ba bu ñu wanoon ci keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu yàlla am jox na ko du tax sa xel dem ci moom bu ñu wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ànd naa taalibam bi ñuy wax Ahmadou Moubarak nga xam ne moo farawoon ci xam-xam ñu dem ba jub benn dëkk Cheikh Abdoul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii ci la sama sëriñ nekk ndax bëgg nga koo gis mu ne la bëgg naa koo gis kay yow mi kay mën a nekk sa sëriñ mu ne ko man day bu suñu borom sàkkoon téeméeri junni jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow toll ne yow lépp loo am ñu am ko lépp noo mel ñu mel ko it
soxlawuma leen yow dong laa soxla ndax yow yaay sama cër yow la ma sama borom jox nga xam ne kooku jàjj na ko wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wékku ci daf la war a doy lépp na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan alxubbu zaati yi nu mu wuuteeg alxubbul maanawi moo di nii ni nga xamee ne noonu nga bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam bëgg gi nga ko bëgg mënu la dañ moo tax ñu ngi ko misaalee Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Omar radiyallahu anhu dañu ne Seydina Aboubacar qad ahabba Muhammadan nabiyya wa Omar qad ahabba an-nabiyya Muhammadan alayhi salaatu wa salaam Seydina Aboubacar jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara mu dul yonente ba lu mu wax seetul ci boromam la jóge wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a doon rek lu mu waxee ànd na ci loolu moo di siddiqiya ak siddiqiya lu kawe la maqaam bu jafe àgg la loo tax Seydina Aboubacar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf xoolal Aboubacar mu ne ngëmug Aboubacar buñ ko faboon teg ci plateau balaa fab ngëmug mbindeef yëpp teg ci beneen plateau ngëmug Aboubacar dana leen wat naka noonu nga xam ne noonu la Seydina Aboubacar gëmee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy misaal ci Ibra Fall noonu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Seydina Aboubacar gisee daf ko bëgg ba bëggatul ndeyam bëggatul baayam xamatul ndeyam xamatul baayam xamatul li ko neex xamatul li ko naqari bi sallallahu alayhi wa sallam ne balaa kenn ngëmu kenn ci yéen di mat dama koy gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam Sidna Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama ndey ak sama baay Sidna Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay gënal ma képp ku sama jëmm ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu na ko balay sa gëm a mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp Sidna Omar dafa dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp nga xam ne kon gëm mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeew ab saxaaba ci yonent wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ am na sax taalibe bi nga xam ne mat na dëgg-dëgg matal na charte yi nee na yomal xiyaam diw sàngam mi ma yaakaar bu ma namee dem àjjana te yow buuma ca bëgguma naa dem safara buñ ko waxee ku xamul xaqiqatul irada dana rëy moom du xam la mu demee waaye loolu xam yàlla dong la moo di xam yàlla gi mooy yàlla lim ma xas ba cërale nangu naa ko te duma ko wecceeg dara te dootuma xoolati dara gëm naa ndax seddu naa Zunnun al-Masri radiyallahu anhu bi mu nekkee di borom jamono di nit ku xam yàlla suñu borom jox ko al ismul azimul azam am nag ci maghrib benn aalim boo xam ne dafa jàng yër ba nga xam ne mënatuñ koo gàngam leeg kenn wutale na leen wutale boo xam ne ni mu wutale nit ñi ci àdduna ëppantale wërsëg yi ëppantal fan yi ëppantal kattan yi ëppantal wér gi yaram ni mu ëppantale daraja yi nan ni mu ëppale yomal xiyaama ko raw ndax nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira moo gën a rëy ay daraja ca la daraja yi gën a rëy ca la gën a lënt ba di ëppale te gis nga fii da nga gis nit koo xam ne dana xëy di sonn soo bajant soo lu mu añete ko nga gis koo xam ne ay milliards lay denc xam nga ne ñoon ñaar sore nañu nga gis nit koo xam ne day juddu bu am ñetti waxtu mu dee nit koo xam ne day dund téeméeri at ak lu topp xam nga ne ñooñu seen i at ëppante na nga gis nit koo xam ne suñu borom daf koy jox daraja joo xam ne waxtu mu jógee ñu téye ñëpp kenn du jaar ci yoon wi muy jaar ba mu jàll ba dem nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko wala da ngay doo yëg ne sax mu ngi fi suñu borom nag nee na ni daraja yi ëppante ci àddina àllaaxira la rawe kon na nga xam ne suñu borom gën a leen ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu farwaa si fépp mu di Nuuhin alayhi salaatu wasalaam mu labal ñi ko bañul ñëpp te mbindeef la suñu borom sàkk ñaari jaam nga xam ne ñoo yem ci moom képp mu daganal kii mu nar ko di ko war di ko sëf wala mu di ko rendi di lekk te du ca am benn xaq ndax gënal gum gënal kii naka noonu mbindeef yi noonu la leen gënalee mu sàkk mbindeef moo xam ne téeméeri junni mbindeef yoo xam ne kenn ku ci nekk tooñ nga ko tooñ ko xam ne war na laa yóbbu safara ba safara yey na ci yow mu ne ko baal leen mu baal Abu Talib al-Makki wax na ci Qudul Qulub ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saat lam yuqimha mu ne suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon suñu borom sommal saa bu saa taxaw saa du taxaw kon nag képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul morom ma dara ak réer daf laa wër loolu mooy aljahlul murakkab mooy réer ba noppi taxamuloo ne réer nga ndax xaqiqa ak sharia dañu bokkiwul sharia mooy lan mooy loi moom ñëpp a ko bokk public la
waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi yoonu kenn nekku te la ko soob lay defal gannaaw yàlla moom lépp te lu ko neex def te kenn du ne ko lu tax nga def lii te moom te dara amul du amul fu mu yem nga xam ne li moom fii la yem léegi tañu ci dara amul jaam bu ko neex mën na laa defal lu ko soob te yoonu kenn du ca nekk waaye bépp jëmm boo xam ne bii doyadil nga ki yàlla tànnal boppam sopp ko jox ko kàttan jox ko yërmande gërëm ko woyofal nga lu yàlla diisal réere gi ñu réere mbirum rububiya ak ubudiya mooy li ko waral te allahu la muhaqqiba li hukmihi xanaa gis ngeen ne nee ñu Muhammad sallallahu taala wa sallam moom jëmmam moo tax suñu borom bind lépp lu mu bind xanaa kon ci tax suñu borom bind jaam ñëpp dara jaam ëppante naag noonam yi nga xam ne mësuñoo jëf dara lu ko soob lu ko neex mësuñoo sàkku yërmandeem mësuñu ko nangoo ak nguuram mësuñu koo jaamu xanaa man di mu nekk ci diggante boobu fii la gënal leen te war a fa la mën a yem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn nit ci sama xeet wi dana ram mu yomal xiyaam lu toll ne gir rabi ata gépp ak gir mular gépp maanaam lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp kenn nit dana leen ram mu yomal xiyaam nee ñu law kustu sirrul wali la ubida waxoon naa sànq ne waxuma ko bul xawsu wali ci boppam rek laa ne ku ne di wali la mooy saxal nga ne xaritu yàlla la saxal nga ne aji texe la yomal xiyaam saxal nga ne borom mujj bu rafet la kon wilaaya ci boppam ku ko yàlla jox na la lu rëy waaye nag awliyaaw yëpp ay martaba la ñu amee martaba yoo xam ne dafa wuute ni nit ñi ëppantee wërsëg ni ñu ëppantee ay fan ni ñu ëppantee daraja ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li nga xam ne ruuxum bi def yëpp ci loxoom lay nekk nga xam ne xeli picc yi mi ngi mu tiim nga xam ne wund du rey janax ñëpp lu dul ci ndigalam buñ ko waxee ku ko xamul dafay daal di defe ne dañ ko bëgg a jaawaleeg yàlla te loolu du dara ci yàlla ndax am na ci awliyaaw yi ku ne bu la suñu borom joxoon yaqin ba mu jeex bu la suñu borom mayoon nga ram mu jaam ñëpp ku gëm ak ku gëmul yëpp it daanaka buñ ko seetee ci yàlla li mu amee joxu la dara kon nag yàlla dafa bari la te yaatu kon bu sëñ Tuubaa ne xazaa'in rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri al aza dunya wa uxra wa barsaxu dana yëm ñëpp nee na manga seeni boromam suñu borom ubbil na ko te àddina ak alaxira ak barsax soral na ko lor kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi da ngeen ma jéggal ndax fi ma nekk maa ngi miir te sama dama wérul waxtaan wi gàtt na bëggoon naa wéy ba biir set wala mu jege lool waaye nag ci mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi ba léegi moo ne ci man yi ñu bëggoon wax yëpp na ma ko bëggoon waxee mënewu ma ko waxee li mu bëggoon wax yëpp it matul ngeen jéggal ma kon rek bu tàll ni ñaan yàlla na nu suñu borom def dëgg taalibe yàlla na nu suñu borom def nu bokk ca way xettali ku ñuy xettali ji ëllëg yàlla na suñu borom boole ci borom daraja yi ëllëg yàlla na nu fegal mépp ndok yàlla na nu won aw yoonam yàlla na nu booleeg ay soppeem yàlla na defal mujj bu rafet yàlla na neexal suñu àdduna ak suñu àllaaxira te xiir nu ci boppam lépp lu ñu yàqal yàlla na nu suñu borom féewaleeg moom bépp julit yàlla na defal sutura àdduna ak àllaaxira mucc àdduna ak àllaaxira jàmm àdduna ak àllaaxira texe àdduna ak àllaaxira aajo ji faju ak mbir mu jub bi jaay sayyidul wujud wa alamin suhut allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw